jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fàllilu yaaro ci mboolem lawlu yow Fàllilu yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejug mbindeef yi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah ëttu waxtaane borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu ak tey di leen baal di ñaan sunu borom boole ñu baal di jitati nuyoo yeeg ziyaara yi alxalifatul am al cheikh Mouhamad al Muntaqa di ñaan yàlla na sunu borom guddal aw fanam te wér li ci ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare bu baax a baax mboolem kilifa yu baax yu tedd di nekk ci daara ji yëpp muy góor yàlla yi ak soxna yi ñoom ñëpp ñu ngi leen jox seen wàccuwaay tolloog seen jëmm ji di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd yu ñu nekk muy weeru rajab di ziyaare baax a baax mboolem kilifa yëpp te ji di ko teg ci loxol Cheikh Salif Fall mi nga xam mooy jëruñ liggéey bi di wax ni seen mbokk Mor Sall ñëwaat na ak yéen ci alxamis di ñu baaxoo ànd ak yéen bu nekk di indi ci mag ñi ànd ak sëriñ bi ngir ñu mën cee royee ba mën a raw mën a jiitu démb nag noonu ñu waxtaanee nag jëriñ ji ngir fas yéene yi des fii ak Kazu Rajab yëpp ñu jëmale ko ci ku tedd ci di Alaaji Fàllu Mbàkke borom jumaa ji ñu fas ko yéene di ko def ay tomb yoo xam ni lépp loo xam ni lu lëndëm la woon wala loo xam ni ku nekk daara ji bëgg na koo xam ci ku tedd gi Alaaji Fàllu mu xam ko ci bu ko defee alxamis bu tey bii dañuy jël yenn tomb ci sëñ Fàllu alxamis bi ci topp mu jël yeneen tomb yoo xam dañ koy yaatal buñ demee nag ba Kazu Rajab ba ca suba ga ñu def plateau spécial boo xam nag moom lépp lu soxal sëñ Fàllu rek dañ ko ciy dugal ku ci am ay laajit boo ko laajee bu soobee yàlla dinañ fexe nañ def ba jëwriñ ñenn leeral ko ci kon tey ñu ñëw ak yéen ci alxamis ji fas yéene indi ku tedd kii di Alaaji Fàllu Mbàkke ngir bëgg ñun ñëpp ñu gën cee mën a xamaat gën cee mën a royaat waaye tey nag ñu am yéene waxtaane ñetti tomb yoo xam ni fas nañ ko yéene waxe ci waxtaane ci Serigne Fàllu leeral ko ba kenn ku nekk ci ñun man caa amu gindeeku bu fekkee am na lu ci umpan bu fekkee it loo xaman la nga gën caa mën a dolli ko ba nga xam ni képp kuñ ni kañ mooy Serigne Fàllu leeral ñu nangam Serigne Fàllu di nga ko mën a leeral ñetti tomb bi nag tomb bi ci njëkk ñu ci bëgg a waxtaanee ak feeñ jamono moom Cheikh Mouhamadal Fadal leeral ci bu baax a baax fi mu feeñe jamono ak feeñ jamonoom daal lépp loo xam ne suñ kéem kattan àgg na ca ñu leeral ko ci ngir ñu gën koo mën a jariñoo ñaareel tomb bi ñu fas yéenee waxtaane aw askan wi mu bokk fas yéenee tàmbale ci waajuram yu baax yooyu mu bokk ba keroog muy àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom shérif la te dañ ko yaatal ñetteel ba ñu bëgg a jël tomb bu ñu wax am ndalum njàngam ak njàngam nu mu ko yaatalee ba tax mu nekk borom xam-xam bu mag bii nga xam ni lim bind ci ay xasida bind ko ciy téere kenn xamul nam toll nga xam ni ku delluwaat ci kàgg bi Cheikh Mouhamadou Fadal daa nga xam ni kat jàmbaari Serigne Touba ji nekkoon 3e xalif wala 2e xalif des Mourides bàyyi na fi wayu rëy ci mbirum bind ak ci mbirum njàng yooyu yëpp moo ñu fas ko yéene yaatal nga xam ni feeñ jamonoog Cheikh Mouhamadou Fadal day tolluwaay bu rëy day lu yéeme ndax buñ la nee alfadil wala alfadlu li muy tekk ci olof mooy ngëneel borom ngëneel yi li tax nag Serigne Touba jox ko tur woowu muy borom ngëneel yi loolu ay tolluwaay la yoo xam ni dafa jar ñun taalibe ñu xam ko bu baax a baax xam lan moo tax ñu koy woowee Cheikh Mouhamadal Fadal ndax sëriñ bi moom képp ku mu am yonent bi la lay dippe waaye tur wi nga xam ne nag al Muhammad yi nga xam jox na ko Serigne Fàllu te al Fadil wu tegu ci looloot lu ñu war a leeral la te incha allah dinañ ci ñëw waaye ku tedd kii di Cheikh Mouhamadal Fadal mi ngi feeñ jamono ci dëkk bu sell bi Daaru Salaam ci bisub àjjuma
dajeek ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab atum 1889 ci hijri 1889 ci miladiya ci la feeñ jamono moom Cheikh Mouhamadul Fadal. waaye li tax man la ak feeñ jamonoom ngëneel gi ci nekk mooy xoolal ji bi mu làmboo moom mooy bis bi mu feeñ jamono bisu àjjuma bis yi gën ci bis yi ci la feeñ jamono muy bis yi gën ci bis yi muy sayidul ayaam yowmal jumaa ci la Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ jamono bis bi gën ci bis yi ci la feeñ jamono ndax ci la yam déedéet mu tombe ak lan ci woon weer muy weeru rajab nga xam ne rajab dafa bokk ci weer yi nga xam ne ci sahrul xurum mais busra lana qad ataanal juud wal karam la ma lastahallat alayna ashurul xurum rajab bii daf cee bokk moo tax sopp nañ ko ci woor Cheikh Fallou feeñ bisu àjjuma ci weeru rajab waaye ca ban bis la feeñ nag mooy bisum ñaar fukk ak juróom-ñaar muy 27 rajab bis boobu ku ne xam na ni ci la yonent bi demoon jëli julli ci la defaan isra wal mi'raj ngir indil xeet wi li nga xam ne mooy julli mu nekk juróom fukk julli ñu koy wàññi ba keroog muy tolloog juróomi xam boo jullee juróomi am nga yoolu juróom fukki julli yooyu yëpp kon da ngay dégg ngëneel yooyu mu am ci bis bi feeñ bisu àjjuma ci weeru rajab ci ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñaar waaye ndax ngëneel yi foofu la yem déedéet bi muy ñëw moom Cheikh Mouhamadul Fadal dafa àndaale waale koor gis nga ñeenti ngëneel yi daje dafa àndaale koor ndax sëñ bi ne buñ ko toqantal fii ak guddi ndax kooku dafa àndaale koor rek ñeent yooyu ma wax rek war nañoo mën a firndeel kon alfaadal ga la tax mu ñëw mooy borom ngëneel yi feeñ bisu àjjuma ci weeru rajab ci ñaar fukkeel fan ak juróom-ñaar àndaale koor moom Cheikh Mouhamadul Fadal loolu la làmboo moo tax mi feeñ waaye nag fu mu ko feeñe ci dëkk bu sell boobu Daaru Salaam ci Daaru Salaam xam ne mooy dëkk bi sëriñ bi jëkk sanc ak boppam dëkk bi moo boppam ndax sëriñ bi mu taxawalee yoonu mun ci Mbàkke Kajoor ku ne xam na ni sëñ Touba sanc ko waaye Daaru Salaam la sanc Touba ak Mbàkke Baari Jolof ak yeneen ak yeneen waaye Daaru Salaam moom mooy dëkk bi mu jëkk a sanc te ba muy dem Touba mu mayen ko maam Cheikh Anta ak ay ndongo yoo xam ne ànd na moom mu jox ko Cheikh Anta moom sëriñ bi kon ci tënk ci leeral kon feeñ jamono Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi noonu ci ngëneel yooyu mu làmboo àndaale koor nga xam ni loolu kenn mësu ko gis ñëw jamono àndaale koor ci ngëneel yooyu rëy yooyu nga xam ni dajale na ko àndaale ko moom Cheikh Mouhamadul Fadal ci dëkk bu sell boobu di Daaru Salaam ci atum 1889 waaye ngëneeli Cheikh Mouhamadul Fadal ak yéeme waayam gis ngeen bi mu feeñee jamono ci bis boobu ci ñaar fukk fan ak juróom-ñaar ci weer rajab ci atum wasach dëppoo 1889 àndaale koor ba bis bi dellu see nag nga xam dañ koo war a tudd wutal ko tur comme niñ ko baaxoo def keroog nee ñu bi ñu xëyee sëriñ bi daf nañ ko tuddee Mouhamad dàkkantal ba moom balaa yàgg di ngeen ko xam nee ñu tuddee ko Mouhamad jox ko turu Mouhamad waaye nee nañ bi ñu demee ba ci ab diir képp koo xam ne am nga baatin keroog gis nga ci asamaan ñu bind ci alfadal ñu xam ne kon alfadal mooy dàkkantal bi ñu koy woowee Cheikh Mouhamad al Fadal xam nga loolu kon lu yéeme la lu yéeme. nee na képp koo xam ne am nga baatin waxuma borom ñi du amul baatin waaye ñi am baatin gis nañ dàkkantalu Cheikh Mouhamadul Fadal ci jaww ji ñu bind ci alfadal kon loolu daf lay leeral ni kon sëñ Fallou kon turam wi sëriñ Touba yonent bi ak suñ borom ñoo jox ko turu Fadal mooy borom ngëneel yi kon ngëneel yi moom Cheikh Mouhamadul Fadal daa feeñ jamono àndaale ko jamono ci feeñ jamonoom képp la ñëw àndaale ngëneel yooyu yëpp. te buñ fàtte ni ci bisu feeñ jamonoom boobu wala ci jamono jooju la ko baax kii baal murid Cheikh Ibrahima Fall ñëwoon fekk ko ci lalub soxna aw buso bokkal ko junni ni ko bu ma fàtte moom it kenn gënu ko yéeme bokkal ko junni ni ko bu ma fàtte waaye sëñ Fall fàttewu ko ndax biñ demee ba 1963 bi mu inauguré jumaay Touba bi mu génnee ci jibaam bi
ab junni ni ku wax ki ma koy tuddee ma jox la ko. mag ña fa nekkan ku nekk di joxe sa xalaat ñii naan Ababacar ñii naan Omar ñii naan Ousmane ñii naan Ali ñii naan yonent bi ñii naan Sëñ Tuubaa ñii naan ndax du ko tuddee sax Cheikh Modou Moustapha mi nga xam moo nekkoon magam te tàmbali woon liggéey bi. Sëñ Fall ne ñi ngeen wax ñëpp yeyoo nan ko waaye tur bi joxuma ko ñoom ñëpp ñu ni ko koo koy jox Mbàkke mu ni maa ngi ko tuddee Baol Mouridine Cheikh Ibrahima Fall muy Lam Fall bi ngi nekk ci jumaay Touba booy dugg Touba seen ko booy génn Touba seen ko ndax bis ba ma feeñee jamono neewoon naa bu ma fàtte te bisu tey jii moo taxat may wax kon gis nga Cheikh Fall fa mu gisee 89 la lii waaye gis na loo xam mi ngi dem ba 1963 Cheikh Mouhamadou Fall di ko li taxan bu mu ma ni li taxan mu wax ma bu ma ko fàtte kon loolu mooy ba doog a ñëw te mooy tey jii kon Cheikh Fall yi kenn gën ko yee moom Lamp Fall nga xam ni réunion boobu ñu def ñoom tudde ko alfaadal ndax ngëneel yi ndax lii dara da koo gënta mën a rëy lii dara da koo gënta rëy mooy ngay ñëw jamono yow Cheikh Mouhamadou Fadal ëndaale martaba yu rëy yi ëndaale ngëneel yu rëy yi dajale ngëneel yu rëy yi dajale ngëneel yu tedd yi te kon lii tegtalan na ni Cheikh Mouhamadou Fadal yàgg dana yéema ji dana nekk koo xam ni ku jamonoy bàyyi xel la dana nekk koo xam ni ku roy sëriñ bi la koo xam ni dina yéeme lool ci yoonu murit la wane ci ak feeñ jamonoom. waaye yéeme googu nga xam ni yéeme woon na ko moom Cheikh Mouhamadou Fadal ci lool ci feeñ jamonoom suñu borom dénk ko ñaari waajur yu baax yu siiw yooyu yu tedd yooyu nga xam ne ñëpp xam nañ leen muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul muy waajuram bu góor bu dee bu jigéen ñu mën caa lim soxna Xawa Buso mu baax moomu mu tedd moom nga xam ni mi ngi bokk ci mbusoobe nga xam ni kon loolu dañ cee jàngataat ba tey Sëriñ Fàllu foofu nga xam ni fi la ko sun boroom jaarale ngir fas yéene wane ci moom ay ngëneel ndax zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadl azim qul innal fadla bi yadillah yuti man yasha kon loolu ginnaaw ngëneel nag sun boroom nu ko neex la koy defee la koy wanee moo waral mu ñëw feeñal ko ci waajur yu baax yooyu kenn ki di ko tedd ci Xaadim Rasuul ki ci des di soxna Awa Buso nga xam ni loolu mën nañ caa duggee ci wax ci askanu Cheikh Mouhamadou Fadal ngëneel yi nga xam ne am na ko ngëneel yi nga xam ne làmboo na ko ci askan wu baax wi nga xam ne am na ko ndax jëf ju rëy yii mu melo yu rëy yii mu wane ci ak feeñ jamonoom melo yu rëy yii mu wane ci ak feeñ jamonoom rek suñ borom jaare ko ci ñaari waajur yu baax mu feeñ ci dëkk bu sell ba Daaru Salaam feeñ ci bis bu tedd bii di Kazu Rajab feeñ ci atum 1889 kon loolu luñ mën a jàngate ne ni loolu lu rëy la war a doon ndax Cheikh Mouhamadou Fadal buñ fàtte ni shérif la shérif googu ngay dégg mooy shérif bu mag la moo tax gëstukat bi di wax ni la naissance de Serigne Fallou Mbacké il a vu le jour à Dar Salam le vendredi 27 Rajab en 1306 Hégire en 1889 il est issu de Serigne Touba et Soxna Awa Bousso li tax nag muy shérif mooy ay waajuram muy bu góor bi Serigne Touba boo ko toppee ay maam day dem ba ci yonent bi te loolu dinañ ci ñëw waajuram mu jigéen muy Soxna Awa Bousso boo ko toppee ay maamam di ko topp day àgg ba ci yonent bi te loolu tamit lu ñuy ñëw la lu ñuy leeral la ndax da ngay dégg waykat ba naan Cheikh Mouhamadal Fadlu mooy fal di folee tey jii ku ko neex mu fal la ngay fale kii mooy saaxibul fadala xawlu fadaa ili maalam yari moom yor na mbooleem ñi fi yaaram ci wàllu wudee bii daani soo daani naari foore ne Sëriñ Fàllu shérif la bun shérifun maamam shérif la kon dégg neen Sëriñ Fàllu shérif la di doomi shérif ay maamam di shérif te loolu nag Cheikh Moussa Ka jàmbaar ji leeral na ko ci njuuj njaaj way na ko ci njuuj njaaj ci xamle maami ku tedd kii di Cheikh Mouhamadou Fadal ndax daf ni ko sa néegi maamay déggal sëñ Moussa Ka li mu wax ci njuuj njaaj ci leeral maami Serigne Fallou ndax daf ni ko
sa néegi maam yi shérif lañ gënee fu lay maam sa baay jant sa ndey weer marax ba yaay daam dégg nga sa néegi maam yi shérif lañ gënee fu lay maam sa baay jant sa ndey weer marax ba yaay daam ca meenum xasan ak mum xuseynu ngay meet selanglul mënuma lim li war ci saw xeet ci say xeet dégg nga ko li sëñ Musaa Ka wax fa nee na ko kon Mbàkke selanglul mënuma lim li war ci say xeet ñu yaakaar ne fa la sëñ Musaa Ka yam mu ni déedéet mu ni musóobee la ko nàmpal mënee fu laa kooñ amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ nee na ko musóobee la ko nàmpal mënee fu laa kooñ amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ dégg nga kan sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu li mu wax nga xam ne boo dee ci xarnu bi sax noonu la ko ci leerlaate bay wax naa ko yaay doonooy Xuseyni wal Xasan shérif yi yaa ci gën noonu la ko leeral ci njuuj njaaj ci xamle maami ko tedd ki Cheikh Mamadou Fadal ci xamal la ne shérif la ndax shérif boobu ngay dégg dafa bëri ñu ciy wax te duñ ci xam lu bëri shérif boo fi gis fi ne ndax shérif boo fi gis mooy sëti yonent bi yi ngay dégg waaye ci ñaar lañu bàyyi ko nag muy sëti yonent bi njëkkee mooy kan mooy Xasan ak Xuseynu waaye ñoom ñaar gannaaw ba nga xamante ni jóge nañ fi te loolu leen ko leeral ci xaswatu Karbala lay doon ndax Abdullah ibnu Xasan ak Ali yunul asgar am ñu naan ko Ali ibnu Xuseyn am ñu koy wax Zeydul Abidin shérif yépp nag ci ñaar ñooñu leen bàyyi ko ndax ñooy seeni maam ndax lan ndax keroog bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi état islam bi Ababacar yor ko bi mu fi jógee Omar yor ko bi mu fi bàyyi ko Ousmane yor ko ba Seydina Ali yor ko ku ne xam nga wala dégg nga coow loolu nga xam ni amoon na ci diggante Seydina Aliyun ak kooku ñu wax Muawiya loolu nga xam ne amoon na ci diggante Muawiya ak Seydina Aliyun ba Seydina Ali ñu mujjoon ko rey bi muy julli ji fajar ci 17 Ramadan foofu ca Irak waaye coow loolu nag bi nga xamante ni dem nañ ba Seydina Ali jóge fii Muawiya yor état islam bi wala boog doomi Seydina Ali yoroon ko tam mooy Xasan dégg ni coow li bëri na te loolu du nekk intérêt l'islam Seydina Xasan wala Imam Xasan ñëw ci Muawiya ni ko lenn laal mën nañ ko ngir l'islam ngir coow li jeex léegi dama lay bàyyi nga jiite waaye nag bis boo fi jugee nguur gi na nga ko jël dellawaat ko waa kër yonent bi ndax ñoo war a doon seen maam ba Muawiya d'accord loolu waaye deful loolu nag ba mu fi jugee dooma ko doon ñu koy wax Yazid ibnu Muawiya te Yazid moom dafa nekkoon ku bew nekkan koo xam ni da daan doxee sagoom ba ci nguuruk Muawiya googu sax Seydina Xasan ci leen ko tookee maanaam ci leen ko posone ba mu jaaree ca faatu moom Seydina Xasan bu na Ali nga xam ne moom fa la faatoo mu des kan mu des Imam Xuseynu Imam Xuseynu nag li taxan diggam ak doomi Muawiya boobu mënta neexoo moo di ni Muawiya dafa diyaale woon ak Seydina Xasan ni ko bis ma fi jugee nguur gi day delluwaat ci këru yonent bi waaye deful loolu nag ba mu fi demee ba fi jugee dafa wax doomam ni ko ma fi jugee yaa may dond moom Muawiya moom dafa wax doomam ni ko yaa may dond léegi nag loolu kon foofu ñu gis ni Muawiya moo tegul ci yoon ndax mu la mu waxan moo ko teggi léegi nag ba pare bëgg Yazid ni ko da ngay fexe nag waa di wax doomam ji ni ko bis ma fi jugee da ngay fexe ba Seydina Useynu ñëw jaayanteeg yow Seydina Useynu nag deful loolu jaayantewul ak jaayantewul ak Yazid ibn Muawiya xam histoire dafa xaw gudd waaye ci gàttal daal ci leen dem a dem ba nga xam ne daal coow yu sew yooyu am na ba waa Irak muy Kuufa waxoon Seydina Useynu ni ko léegi ñëwaatal fii nga xam fi la sa baay nekkoon muy Kuufa boo fi ñëwee ñun dinañ jaayante ak yow dinañ ànd ak yow ndax ñun yow lan bëgg nga jiituñu boo ñëwee nañ ànd ak yow Seydina Useynu yónni woon secrétaire moomu ñu wax Muslim ibnu Aqil ngir mu dem nekkal ko foofu ca Kuufa mooy Irak ndax Irak foofu la bi Seydina Ali nekkee amirul muminin fa la déplacé woon capitale bi ba ñu bëree bëri ba falan koo faate bi mu ko waxee nag loolu ba Seydina Useynu yebal muslim ñu bëree bëri gëm ko waaye Yazid dafa xam ne waa Irak dañoo bëgg xaalis tax mu yebal fa benn gouverneur bu ñu tuddee Ubaydullah ibnu Ziyad moom nag dafa nekkoon koo xam ne dafa beew lool dafa yëg boppam lool bi mu demee moo xam ne waa Irak xaalis lañ bëgg mu jox leen xaalis waa Irak ñoom ñëpp ñu bàyyi lañ jàppoon
léegi nag ñu toppatuñ ci ginnaaw imaam Ousseynou léegi ñu ngi topp ci ginnaaw Yazid ba tax ñoom ñu bindeen ay lettres yu bëri ne ko imaam Ousseynou boo ñëwee ñu ànd ak yow mujj gi nag ñoom ñëpp ñu war ko. waaye loolu mi ngi am ci juróom-benneel fukki at ak benn ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay jóge Màkka dem Madine maanaam 61e année de l'hégire ci la amoon waaye ginnaaw bi loolu amee nag bi nga xam ni Seydina Ousseynou nag war naa jóge Màkka war a demaat fële ca Kuufa foofu ñu ko woowoon ca waa Irak ndek diggante bi nag waa Irak war nañ ko ba ànd ak Yazid léegi nag Seydina Ousseynou ba mu dem fekk dafa jëlan njabootu yonent bi maanaam ahlu bayt rasul maanaam moom ay doomam ak doomi Seydina Asan yi nga xam ne moom moo leen yoroon ak muslim moom nga xam ne ay moo ko yebalan Kuufa mu yóbbaale ay doomam boole kook ay mag wala ay rakk yoo xam ne bokk nañ Seydina Ali mu ànd ak ñoom ngir dem foofu ca Kuufa maanaam ca Irak ca diggante ba nag ci la Yazid ci la Ubaydullah ibnu Ziyad léegi Seydina Ousseynou ñëw mu yebal ay soldaaram yu mat ñeent ci ay junni ci ay soldaar ngir ñu dem taxaw diggante Seydina imaam Ousseynou ak dëkk bi ci lañ demee nag ba nga xam ni maru rëy woowu yéen a ngi koy dégg muy ca Karbala foofu place boobu moo tudd Karbala dex ga leen jige mooy Furaat ñu bëgg a naan waaye mënuñoo naan ba ñu bëree bëri ci lañ jaare faatu 72 personnes la àndal na waaye ñett kese ñoo ci mucc ba Seydina Ousseynou keroog foofu la ñàkkee bakkanam ginnaaw bi nga xamante ne waa Irak war nañ ko ngir mu bañ a dugg ci dëkk ba Ubaydullah ibnu Ziyad waxan soldaara yi ne bu Seydina Ousseynou dugg ci dëkk bi ñu taxaw ci diggam ak dëkk bi ahlu bayt rasul di mara naan ñu lànk di leen may ndox ba ku ñu wax Xaasim doom la ci Seydina Hasan mën na ci la jaare faatu ba Seydina Ousseynou taal bi dugal lañ ci digg mu nag fas yéene jàkkaarloog noonu ya di xeex ak ñoom di xeex ba keroog nga xam ni ca la mujjee ñàkk bakkanam moom Seydina Ousseynou bi nga xamee ne ñàkk na bakkanam nag moom Seydina Ousseynou xam naa dañ ko tëgg ndax temps bi ko maye waaye bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam ñu jël bopp bi fas yéene ko yóbbu ci dëkk boobu muy Kuufa ci palais Ubaydullah ibnu Ziyad boobu rey ci ñu bëri ña desan 72 personnes la ñett ci des ñett ñekk mooy kan mooy benn doom boo xam ni doomi Seydina Ousseynou la te lenn képp moo tax réyuñu ko mooy dafa feebaru métti tax ñu ñeewante ko keneen kat yi doomi Seydina Hasan te moom li tax réyuñu ko lenn képp la mooy dafa tuuti woon lool dafa nekkan xale lool moo tax réyuñu ko ka ca des nag mooy Zeynab bintu Ali ibn Abi Talib maanaam doomi Seydina Ali la ñu koy wax batalatul Karbala moom it ci ñi nga xam ni mucc nañ ci xeex boobu la bokk ñu daal leen jël ñoom ñooñu daal leen yóbbu ca palais ba ñu tuddee palais Ubaydullah ibnu Ziyad yéefar ya wax ni nan saboote yaramu yonent yàlla imaam Ousseynou am ñuy jaar ca kawam seen tànk fas di ko jaarale ngir saboote ko ba ñu jël boobu yóbbu ko ci foofu ca Kuufa yóbbu ñetti ñooñu nag muy Zeynab doomi Ali la Xuseyn Aliyul Asgar muy Ali ibnu Xasan nee naa li tax Ali ibnu Xuseyn nee naa li tax rëy ñu ko mooy dafa tuuti woon lool moo tax rëy ñu ko keneen ki muy Abdullah ibnu Xasan li tax rëy ñu ko Ali Asgar moom moo feebaroon Abdullah ibnu Xasan moom moo nekkan xale lool tax rëy ñu ko moo tax ñoom ñaar ñoo ci mucc ca xeetu ca sëti yonente bi nga xam ni ñu ngi jaar ci Asan ak Ousseynou ña des rey na leen fa Xasan ci Karbala googu am na ay doom yu fa tëdd ku ñu wax Muhammad ibnu Xasan am na fa Abu Bakr ak ñeneen ak Xaasim Seydina Ousseynou moom am na fa doom yu ñu wax Aliyul Akbar fa la faatoo ak ñeneen ak waa kër yonte bi ñu jeex foofu kon li tax man la shérif boo ci gis mi ngi bàyyikoo ci ñaar ñooñu muy Xasan muy doomi Xasan jooju ñuy wax Abdullah ibnu Xasan ak doomi Seydina Ousseynou boobu ñuy wax Aliyul Asgar am ñu koy wax Zeydul Abidin ba leen fa téye ab diir nag ba Yazid nag bëgg a defaraat deram tax mu bëgg leen taral ñoom ñu lànk ñun leen na leen bàyyi Zeynab moom laata muy am at la faatu fekk yi faatu léegi nag mu des ñoom ñaar ñooñu nag ñooy maami shérif yi ngay dégg ci àdduna bi yëpp nag fi ne nii muy doomi Seydina Ousseynou boobu ñu wax Aliyul Asgar ak doomi Seydina Xasan jooju ñu wax Abdullah ibnu Xasan ñoom ñaar ñooy nekk shérif yi nga xam ni ñoo meññi seeti yonent bi nga xam moo des sëñ Fallu bi nag boo toppee ak jaar-jaaram maanaam ak jeexe ak aslu bi dalay yóbbu ba ci Seydina Xasan mii may wax nag ndax lan
ndax waajuram wu jigéen Seyd muy soxna Xawa Buso ku ne xam na ni shérif la ndax ci waa Musoo bi la bokk waajuram wu góor muy Cheikh Ahmadou Bamba ku ne xam na ni shérif la ndax Cheikh Mouhamadul Amin Diop ak Dagana indi na ko li tax Cheikh Mouhamadou Fadel ak shérifam leer nañ mooy waajuram wu góor muy Cheikh Ahmadou Bamba boo toppee ay maamam day dem a dem ba ci yonent bi waajuram mu jigéen boo ko toppee day dem a dem ba ci yonent bi loolu la ñu fas yéene koo leeral mu di ndax bu ñu sukkandikoo ci téeréeb Irwa un Nadim bu Cheikh Mouhamadul Amin Diop ak Dagana bi muy nettali askanu Serigne Touba mi nga xam mooy waajur Cheikh Mouhamadul Fadal daf ni wa amma nasabuhu fa tukruriyun abaauhu ataw min jihati fuuta ila jolof washtahara annahum ataw min ardil bayadin ila fuuta wa abna wa ammihim fil bayadin alamoo dina la ulaayka yuqaalu innahum shurafaun gis nga nee na askanu Serigne Touba boo ko toppee ay maamam ñu ngi jugee ci fu ñuy wax fuuta ñëw jolof waaye nag laata ñu jugee fuuta ñëw jon ñu ngi jugee ci dëkki naar yu weex yi maanaam minal bayadin ci lañ jugee ñëw foofu ñuy wax fuuta doo ko jugee fuuta ñëw jolof kon ay maam dañoo jugee ci ñu weex ñi ñëw fuuta jékki-jékki jugee fuuta nag daal di ñëw ci dëkk boobu ñuy wax jolof ba fi leen mujj nekk nee na nag ulaayka yuqaal innahum sharifa nee loolu moo tax nag ñu leen wax ni yéen ay shérif ngeen mu indiwaat yeneen leeral yu gën a leer yoo xam ni day firndeel ni ba tey shérif la Cheikh Mouhamadou Amin Diop Dagana nettali ba tey ni wa axbirni axi wa cheikhi Muxtaar Bintaloo ibnu Cheikh Ibrahim annahu sami'a min acheikh almurtajim lahu ma yuayidu zalika qaala kuntu yawman indahu tataxaddas xata zakarna xabilata min albayadin tunsabu ila alsharaf fa qaala lii amma taalamu anna ulaika ixwanuna fa saxalana bi zalika wa sharafahum nee na am na sëriñam bu ñu wax sëriñ Maxtaar Bintaloo bu ibnu Cheikh Ibrahim nee na bis dégg na ci cheikhul murjam muy sëriñ mu ñuy wax ba tudd ñenn ci famille naar yi ci ñu weex ñi sëriñ bi neen amma taalam anna ulaayka mun leen ñooñ daal samay mbokk lan ne loolu nag moo tax mu xamal ni kon sëriñ bi ab sërif la moo tax mu teg ca ba tey ni xultu wa sharafahum law lam yusma wa lam yaqul fa shaahidul xaala adlun fihi yadulluna alayhi min axlaaqi mustahzaba min karimi shiba bin shiraax sadrin wa xilmin maa shajaati wa iqdaami ilal xayri wal anfati min danal axlaaq ila diyaani saadifa kon loolu moo firndeel ni sëriñ bi kon moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul shérif la bu mag boo xam ni mi ngi jugee seeni maam ñu ngi jóge ci Bayadin ñëw ci Fuuta mu wax ba tey ni fekkan xam nga soxna jaara mook soxna aw buso ñoo bokk mbusoobe gi mu ni wa amma ummuhu fa jaaratullah Maryam Buso bintu Muhammad ibnu Muhammad Ali al Buso wa haulaai sharafahum saxiixun wa nasabahum sabab ila imaamul Xasan ibnu Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajha gis nga nee na askanu soxna Mariam Buso te mook soxna Xawa Buso ñoo bokk askan ci muy mbusoobe nee na boo ko toppee da lay yóbbu ba ca imaamul Xasan ibnu Ali imaam Xasan moom ma wax mais Abdullah ibnu Xasan di doom ci imaamu Xasan di doom ci imaamu Ali nee na boo ko toppee da lay yóbbu ba ci moom mu ni fa cheikhu sharifun umman wa abban mu ni sëriñ bi ak shérifam da ko doon ci ñaari wàllu yëpp muy ci waajuru góor ak waajuru jigéen loolu leeral na bu baax a baax waxi baay Musaa Ka ji wax ni ko sa néegi maami sérif lañ gënee fu lay maam sa baay jant sa ndey weer marax ba yaay daam ca meenum Xasan nag moom Xuseynu ngay meet selanglul mënuma lim li war ci say xeet musóobee la ko nàmpal mënee fu laa kooñ amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ kon loolu lu leer naññ la ci shérif gi nga xam nekk na ko waaye shérif googu ñu ngi ko doon leer sànq jaare ko ci waajuramu góor muy Cheikh Ahmadou Bamba waaye bu ñu ko jaaree nag ci waajuramu jigéen muy soxna Xawa Buso mu baax moomu mu sell moomu mu tedd moomu aw askanam nii la tëdde moom soxna Awa Buso ndax soxna Xawa Buso waajuram mi ngi tudd Ahmadou Buso sëriñ Ahmadou Buso mooy waajuram
suñu Ahmad Bousso moom waajuram ku ne xam ne mooy ibnu Ahmad mooy tudd ibnu Ahmad Matabara mooy waajuram ibnu Ahmad Matabara moomu ku ñu wax Ahmadu Aliyun mooy waajuram Ahmadu Aliyun moomu ku ñu wax ibnu Usmaan mooy waajuram ibnu Usmaan moomu nag ku ñu wax ibnu Ibrahim mooy waajuram ibnu Ibrahim ku ñu wax ibnu Ismaila mooy waajuram ibnu Ismail ku ñu wax ibnu Zakariya mooy waajuram ibnu Zakariya ibnu Ismail Suleymaan mooy waajuram ibnu Ismail Suleymaan moomu nag ibnul Xasan Ibrahim mooy waajuram ibnul Xasan moomu ku ñu wax ibnu Ibrahim mooy waajuram ibnu Ibrahim ku ñu wax ibnu Abdullah mooy waajuram ibnu Abdullah ku ñu wax ibnu Haarun mooy waajuram ibnu Haarun ku ñu wax ibnu Muhammad mooy waajuram ibnu Muhammad moom ku ñu wax ibnu Abdul Fatah mooy waajuram ibnu Abdul Fatah ku ñu wax ibnu Muhammad mooy waajuram ibnu Muhammad moom ku ñu wax ibnu Aliyun mooy waajuram ibnu Aliyun moom ku ñu wax ibnu Aliyun Bakrin moom ku ñu wax ibnu Muhammad mooy waajuram ibnu Muhammad moom ibnu Abi Bakrin mooy waajuram ba tey mooy waajuram ibnu Abi Bakrin ibnu Aliyun mooy waajuram ibnu Aliyun ku ñu wax ibnu Muhammad mooy waajuram ibnu Muhammad ku ñu wax ibnu Aliyun mooy waajuram ibnu Aliyun moom ibnul Xasan mooy waajuram ibnul Xasan ibnu Muhammad mooy waajuram ibnu Muhammad moom ibnu Abdul Xaadir mooy waajuram ibnu Abdul Xaadir ku ñu wax ibnu Moussa mooy waajuram ibnu Moussa ku ñu wax ibnu Yaxya ibnu Yaxya ku ñu wax ibnu Zahidin ku ñu wax ibnu Daawud ku ñu wax ibnu Moussa Jawaniyu mooy waajuram ibnu Moussa Jawaniyu ku ñu wax ibnu Abdullahi Almahdi mooy waajuram ibnu Abdullahi Almahdi ku ñu wax ibnu Seydina Hasan mooy waajuram ibnu Seydina Hasan bintu Fatima kon Abdullahi Almahdi moom mooy wax muy ibnu Seydina Hasan mooy waajuram taw Hasan imaam Hasan kuy waajuram mooy Seydina Fatima bintu Rasul Seydina Fatima ku ne xam na yonent mooy waajuram kon foofu la càllalaam gi jaar ba àgg ci Seydatuna Fatima bintu Rasul xam ni kon li ma la wax ni kon shérif yi ñoom ñëpp ñu ngi bàyyikoo wala ñu ngi jugee ci ñaari ñooñu muy Abdullah ibnu Hasan wala Ali ibnu Huseynu kon fii gis nga Abdullahi Mahdi ibnu Seydina Hasan bintu ibnu Seydina Fatima mooy waajuram kon loolu da nga caay mën a dégg ni boo toppee càllal ak Cheikh Mouhamad al Fadal ci gug waajuram mu góor shérif la nga topp ko ci gug waajuram mu jigéen muy soxna Awa Bousso shérif la moo tax Baye Moussa Ka wax naan shérif la bun shérifun maamam shérif la moom day shérif moom Cheikh Mouhamad al Fadal ay baayam di shérif ay waajuram di shérif waaye ay maamam ñoom ñëpp ay shérif la nga xam ni fii sax mën nga ci wéyale di ko leeral ba nga àgg ca aadama mujj ma ndax bu fekkee yonent bi mooy waajuram yonent bi ku ne xam ne ne Abdul Muttalib Manaaf ni mu koy lim ba ca Adnaan fa ñuy yemale li kii yonent yi xam ne boo doxalaatee tuuti ak bokkam moom yonent bi day dem ba nekk ci sunu maam Ibrahim moo jur Ismaayil ak Isaaxa ak ñooñu nga xam ne boo doxalaatee tuuti di ko aj day dem ba àgg ca yonent yàlla Chita nga xam ni yonent bi ay maam mi ngi jaare ci yonent yàlla Chita ku ne xam na ni maam Adama amoon na doom yu bëri Xaabil Haabil ak ñoom ñëpp ak Labuda ak ñeneen ak ñeneen waaye yonent bi moom fi mu jaare ba agsi ci ay maamam agsi ci Adnaan yooyu mi ngi ko jaarale ci yonent yàlla Chita te Chita moom Sëriñ Tuubaa wax nañ ci tasawu sixaar ni yàlla wàcc na ci moom juróom fukki tire nuunun ala Chita ibnihi kon moom ab yonent la woon ku daan woote la ndax juróom fukki téere wàcc nañ ko ci moom ñii ne ay mushaf la ñii ne ay journal la waaye lu ma xew juróom fukk moom wàcc na ci moom yonent yàlla Chita moom yonent yàlla nuun boobu Chita kon kooku mooy maam yonent bi nga mën ko àggal nag ca aadama ju mujj jooju nga xam ne Cheikh Mouhamad Salih Fall léeg-léeg mi ngi koy faral di leeral ci aadama moom kon askan Cheikh Mouhamad Fadal li ko sëñ Moussa Ka wax sa néegi maami shérif lañ gënee fu lay maam sa baay jant sa ndey weer marax ba yaay daam ca meenu xasan nag moom xaseenu ngay meet seleng lul mënuma lim li war ci sa xeet bu soobee la ko nàmpal mënee fu laa kooñ amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ
amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñu tooñ ndax benn maamam mës naan sàngara te tax mooy yonent bi ay maamam amu ci kenn koo xam mas ngaa naan sàngara mas ngaa jaamu xëram loolu borom xam-xam yépp nangu nañ wala sëñ Moussa kon ni ko amoo rax bu la ñaawal waaye amoo ku ñu xam ne nekk googu nga xam nekk na ko shérif bu mag moom Cheikh Mouhamadul Fadal da nga koy dégg fii soxna Awa Bousso est la fille de Ahmadou Bousso fils de Ahmadou Matabara fils de Ahmadou Alioune fils de Ousmane fils de Ibrahima fils de Ismaïl fils de Zakaria fils de Ismaïl fils de Souleymane fils de Al Hassan de Ibrahim fils de Abdullah fils de Haroun fils de Mohammed fils de Abdul Fattah fils de Mohammed fils de Alioune Bakri de Mohammed fils de Abi Bakar fils de Alioune fils de Mohammed de Alioune de Hassan fils de Mohammed de Mahdi de Seydina Hassan de Seydatna Fatim bintu Rasul ñii ñooy maami Cheikh Mouhamadul Fadal boo ko toppee dañ la koy leeralal noonu ba mu àggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon askanu Cheikh Mouhamadul Fadal bis ni ki tey kuñ ni ak shérifam ak shurafaam fu mu jaare di nga mën a leeral ni foofu la jaare ba àgg ci yonent bi ci ñii mu jaar muy jaare ko ci waajuramu góor muy shérif waajuramu jigéen muy shérif ba ñoom ñëpp boo ko toppee day ñëw ba ci Seydina Fatima bintu Rasul Seydina Fatima amoon nag njaboot Hassan ak Xuseynu ak ñeneen waaye sëti yonent bi ñu ngi jaare ci ñoom ndax yonent bi doomam yi yëpp daanaka am Seydina Fatima moo ci bàyyi ay bant yoo xam ni ci la sëti yonent bi jaare kon loolu mooy askan wi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Fadal suñ borom jox na ko ci bi mu wàccee jamono ci atum 1889 ci dëkk bu sell bi ci Daaru Salaam ci weeru Kazu Rajab ci weeru Rajab dajeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab nga xam ni ci la julli wàcce ci la yonent bi demee woon def Isra wal Mi'raj waaye muy bis bu rëy bis bu màgg ci lislaam boo xam ni yoonu murit suñu borom jagleel nañ ko muy feeñ jamono Cheikh Mouhamadul Fadal ma ngi noonu ak feeñ jamonoom wane ni lislaam day am gan gu rëy gan gu mag muy Cheikh Mouhamadul Fadal moomu ci xew melo yu rëy yooyu nga xam ne daf ko àndaale jamono tañ leeral ko léegi jaare ko ci waajuram yu baax yooyu ñu bëgg cee leeral itam ni am nañu mbokkal soxna Awa Bousso moom Cheikh Mouhamadul Fadal ñu mën caa lim soxna Mariama Kunta moomu mi ngi bokk ak Serigne Fallou ñoo bokk soxna Awa Bousso ñoom ñaar ñoo bokk soxna Awa Bousso ak ku ñuy wax soxna Fatimata Mbacke moom it soxna maam Fatim Mbacke ñoom it ñoo bokk soxna Awa Bousso kon ñoom ñaar la bokkal soxna Awa Bousso ak sëñ Touba waaye am na ku mu bokkal soxna Awa Bousso te bokkuñu sëñ Touba te mooy sëñ Afia Ñang nga xam ne moom mag la ci sëñ Fallou loolu ñu bëri xam nañ ko mag la ci moom kon moom mi ngi bokk soxna Awa Bousso ñooñu am na ñu bokkal Serigne Touba te bokkuñu soxna Awa Bousso loolu jërul leer ndax ku ne xam na ko moom mooy ñoom Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ñoom Cheikh Bachir ak ñeneen kon loolu jëruñu ca yaatal waaye ci gàttal ak feeñ jamonoom mi ngi noonu waaye bi mu demee nag bi nga xam ne war naa mën a dal am jàng nga xam ne ak dal jàngam ki nga xam moo ko dalal jàng mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko dalal jàng ak boppam moo ko dalal am jàng ak boppam mu dalandoo jàng ak Cheikh Moustapha al Karim Cheikh Modou Moustapha ndax ku ne xam na liñ magantee taxu koo bari waaye maa ngi jéglu waaye sëriñ bi moo leen dalal ak njàng ak boppam mi ngi ko dalal jàng nag fii ci pencum sëñ Souhaïbou bi nekk tey foofu la leen dalale woon am njàng ndax ku ne xam na ni foofu yëpp ay këri sëriñ bi la woon yoo xam ni sëriñ bee ko moom moo ko sancoon ci bi mu jógee Daaru Salaam ñëw sanc Touba ndax ak feeñ jamono Cheikh Fadal
Daaru Salaam la waaye ginnaaw bi Serigne Touba sanc na dëkk bu sell bi di Touba waaye moo dalal jàng ak boppam Cheikh Mouhamadul Fall Serigne Touba moo ko dalal jàng ak boppam waaye bi mu demee ba mu yàgg nag ku ne xam na ne Serigne bi amul woon jot ndax ci yar gi mu nekk nag tarbiye gi ndax boo fekk na yoonu murid taxaw na ba nit ñi jaayante nit ñaa ngi tàmbalee jóge fu nekk di ñëw te ñoom ñëpp moo war a yor seenu yar moo war a yor seenu njàng moo leen war a teg ci yoon kon day mujj léegi day jox ñoo xam ne day indi féete lool waaye ku ne xam na ne jàngalekatam yu mag ya ku ne xamal na leen muy Cheikh Daam Abdourahman Lo mu baax moomu mu tedd moomu mi nga xam ni li Baye Moussa ga naan ku xam alxuraan bëri na ñoo xam alxuraan ci Mbàkke yoo xam ni moo leen ko xamal moom Cheikh Daam Abdourahman Lo moom ginnaaw bi nga xamante ni sëriñ bi dalal na Cheikh Fallou ab njàng nag ci pencum sëñ Joy boobu ab diir nag da ko yabal ci Cheikh Daam Abdourahman Lo daf kaa yabal ci Cheikh Daam Abdourahman Lo ngir mu wóyale fa am njàngam waaye ku ne xam ne at yu néew ci 95 bi Serigne Touba dafa demoon ci géej gi waaye njaboot gi ku mu leen dénkoon mi leen dénkoon maam Thierno mi leen dénkoon maam Thierno ndax ñoom ñooñ sax nekk na woon ak moom Mbàkke Baari Jolof waaye bi mu dem mi leen dénkoon borom daaru tamit jël leen joxaal leen seen daa Abdourahman Lo mu leen di jàngal ndax laata sëriñ bi jóge ci géej gi sax fekk na ñoom seeni kaamil noppi bañ pare bañ bind ba mokkal ba wattu ko moom Cheikh Moustapha Cheikh Fadel ak ñeneen waaye Cheikh Fallou moom laata sëriñ bi ñëw moom ab kaamilam noppi na bind na ko ba pare moom sëriñ Fallou ci at yu néew bi mu paree nag ci sëñ daa Abdourahman Lo kilifa gu baax gii di maam Thierno borom xam-xam bu mag ba jël ko def ci moom li war a ne ci moom ci xam-xam moom Cheikh maam Thierno moo ko jàngal xam-xam lu ëpp bokk ci xam-xam ci téere yu bëree bëri moo ko ci leeral moo ko jàngal ndax sëriñ bi moom la leen dénkan bi muy dem ci géej gi mook yoon yi moom borom daar la ko dénkoon. Cheikh Fall su daan na wax naan Thierno ñu jànge bañ moo ñu yar ba ñu ni nër jàngal nañu bañ ñu ar kon loolu firnde la ci xam-xam bi nga xam ni borom daarul jàngal na leen ko jàngal na ko moom Cheikh Mouhamadou Fadal waaye ngir ak njàngam mën a leer mën a wér dëgg-dëgg borom xam-xam mu mag bi nga xam moo fi nekkoon nga xam ne ku jàng moom moo lay saytu ba xam sam njàng leer na am leerul muy Mamor Jaara borom Saam nga xam ni ku tedd gi sax am njàngam neneen bi jàngal ko am noppee demal na ci moom mu toppal ko moom moo toppal Cheikh Mouhamadou Fadal am njàngam toppal ko seet ko xam ni kii kat bokk na ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ni seerum jàng leer na set na Cheikh Mouhamadou Fadal bokk ci kàngam yi nga xam ni ku duggaat ci ay kàggoom da nga xam ni Cheikh Mouhamadou Fadal borom xam-xam la borom yi ngëneel la borom tedd nga la ku bind lu bëree bëri la te loolu den ci ñëw ci jotaay yi di ñëwaat. ku ne xam na ni am njàngum Cheikh Mouhamadou Fadal li tax mu gën a yéeme mooy bi mu jaaree ci ñooñu ci jàng ba pare teewul bi sëriñ bi nekkee Thiène Jolof ci atum 1907 ndax 1903 sax moo ko jiitu bi sëriñ bi nekkee gànnaar nee na ñëwoon nañ fa nekkoon nañ fa moom Cheikh Moustapha ak Cheikh Fallou waaye sëriñ bi daan leen booleeg naar yooyu fa nekk ñu leen di jàngal xam-xam làkk bi tax Cheikh Mouhamadou Fadal ñoom ñu dem a dem ba dégg làkk bi lool jekk ko lool da ci bind lu yéeme loo xam dina yéem sax naar yi nga xam ne ñoo ko nàmp ñi nga xam ne ñoom ñoo nàmp làkk bi daan na ci def leen yéem lool te loolu boo yëree ay bindum Cheikh Mouhamadou Fadal loolu daf ciy feeñ ci ni mu ko daan bindee ci da ngay gis rek keroog bu jimaa ji noppee bi mu koy jox sëriñ bi gis nga bayt yu mu biran kama qad kunta taamul yaa xadima bihi hunita fi daari naim fa kun fi niamatin abadan muqima muafan murtadan cheikh al xadim gis nga bayt yooyu nga xam moo ko bind ak yeneen yoo xam ni bis bu ñu demee ba àgg ca dinañ ko leeral kon njàngum Cheikh Mouhamadou Fadal nekk gi mu nekkoon kàngam nekk boroom xam-xam bu mag boo xam ne àdduna bépp ko nangul àdduna bépp ñoo ko nangul ak am xam-xamam ak nekk kàngamam li ko waral mooy fi mu jaar ci njàng ku Sëriñ Tuubaa jàngal di nga am xam-xam ki nga xam ne mooy xam-xam yépp a daje ci moom ku mu jàngale nga am xam-xam sëñ da Abdourahman Lo ku mu jaar ci yow jàngal da nga am xam-xam
ndax sëñ Moussa Ka nee na ko yaa ko jox mbootum kuy jàng fil quraan yi maam Cerno borom daaru borom xam-xam bu mag ba ku ne xam na ni ku jaar ci moom di nga am xam-xam ndax xam-xam bu rëy bi mu yore woon waaye yemul foofa nga gis ci kim jaar mu toppal ko muy borom saam Mamor Jaara magi mag ku mu jàngal ku mu xoolal sëñ bi di nga am xam-xam teewul sëriñ bi tamit bi mu demee gànnaar ñu woo leen ñëw fa yeneen di fa yokkaat seen alwa ci xam-xam kon lii moo waral boo duggee ci kàggug Cheikh Mouhamadul Fadal da ngay xam ni kii borom xam-xam bu mag ak nii ku nur woon Sëriñ Tuubaa ci mbind ku mën na bind nee ñu alxuraan kaamil bi bind na ci lu mat 28 kaamil ci liñ xam 28 kaamil Cheikh Mouhamadul Fadal bind na ko loolu ku ne xam na ni jàmbaar mën a bind moo ko man ba ci man yor na ci benn kaamil fii ci kaamil yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko bind nga xam ni boo tiimee kaamil yi bi mu bind di ci jàng da ngay xam ni ku jekk woon làkk bi la ku jekk woon xalima la moom Cheikh Mouhamadul Fadal ku ko jekk woon lool la kaamil yi nga xam ne bind na ko bàyyi fi ak téere xam-xam yi nga xam bind na ko daan ko soññee ci am njàngam nga xam ni téere xam-xam yi nga xam ne bind na ko ci daan ci soññi nit ñi yu bokkul yi nga xam ne mi ngi ci tàgg sëriñ bi bokkul yi nga xam ne bi mu demee màkk la ko bind bokkul yi nga xam ne tamit daf koo bind di jéggul suñ boroom bokkul yi nga xam ne tamit mbasa am wala nangam mu bind ko ngir di ci sàkkul mbindee fi tanewu maanaam jéggal suñ boroom nga xam ne mën ngaa jël xasida gu gàtt gii rek maanaam baytu gàtt yi rek ñu leeral ko ci am mbindam muy xasida goo xam ni gaa ñi nga xam dañuy jàmbat ñoom la ko Cheikh Mouhamadul Fadal bindal ndax da ngay gis dani fal tahmadillah rabbul arshi mawlaaka li annahu xayrani daarayni awlaaka iz kulli yawmin tara ma tastainu bihi min amri dunyaaka aw li amri uxraaka Cheikh Mouhamadul Fadal nee na yow nit ki del sant yàlla santal sa boroom mi nga xam ne mooy sa boroom mooy sa buur mooy buur yàlla mi nga xam ni moo gën ci àdduna sant googu moo gën ci àdduna ak alaaxira xayra daarayni awlaaka ndax nee na bis bu nekk suñ borom dana la woon wala nga gis loo xam di nga ci mën a dimbali koo ci lan ci sa mbiri àdduna gi ak sa mbiri alaaxira kon Cheikh Mouhamadul Fadal wan nañu ni jàmbat kon amul njëriñ nee na bu del sant yàlla ndax bis bu nekk suñ borom may la nga am loo xam di nga ci mën a dimbali koo àdduna ak alaaxira is kullu yawmin tara ma tastainu bihi min amri dunyaak aw li amri uxraaka loolu ci mbindam la moom Cheikh Mouhamadul Fadal bindoon ko ngir ñi nga xam ne dañuy dëkkoo jàmbat fu ñu toll moom moo ko bindoon ngir ñu mën caa sukkandiku ngir bàyyi yooya moom Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ni tamit am bindam mën nañ cee wax lu bëree bëri yoo xam ni bind na ko mooy bind bi mu bindoon maam Cerno li mu bindoon keroog bi sëñ Mamor Jaara borom saam génne jamono li mu bindoon keroog bi nga xamante ni dem na Màkka ziyaara ji yonent bi ci atum 1928 nga xam ne aj gu réy googu moo taxan Cheikh Mouhamadul Fadal sëñ Moussa Ka waxan ko ci wax ju réy ji nga xam ne Cheikh Fadal bind na fa ay baytu yéeme déggal ko Cheikh Moussa Ka wax falil fadili fadlan falaa yubaaha laqad xajja wala ba wazaarataha yow ziyaare nga Màkka ziyaare Touba sa yoneen ba ni ñokket nga bég su boobaa ba ngay aj ña fa teewoon waran nañoo raam te jébbal la kurus ya ñu yoroon di saw jaam di la bayka te naa marhaban wa sahlan ne waa màkkata daa nañ la nuy si layla hadiyaatuka mimman laha zaaru fa tuuba lahum baxdama jaaru fadaayil ya sëriñ faati luy ramoo jaam amul ku ko sàmmoo amul ku ko làmboo ci yoon lislaam ca xar baax ya fi Cheikh Bamba daa xare baax la Cheikh Fadilu Mbàkke xaraate ay baax sa xam-xam bi nga làmboo xajul ci ay saar ku déggoon li ma wax xam ne yaa di muxtaar kon gis nga xam-xamu Cheikh Mouhamadul Fadal bi li ko Cheikh Moussa Ka waxee ni mu ko leeral la noonu leeral gi dégg ko Cheikh Moussa Ka nee na ku déggoon li ma wax xam ne yaa di muxtaar moo tax Cheikh Fadal wayen wayu rëy ca Màkka ginnaaw ba mu leen jommalee ba pare nag ndax daf ni wa min tuuba li taybatin qad nazalna nazuura saydi sahmil humama fa man zaara al habiba wa saahibahi fala ba'sal yaqaafu wala malama nee na yonent bi ñun ñu ngi jógee Màkka ñëw fa ñuy wax Tayba di ziyaare si yonent bi kan yonent bi nga xam ne nag mooy sëriñu Ababacar ak Omar ni képp koo xam ne ziyaare nga yonent bi
jërul ngay tiit jërul ngay ragal ci àdduna amatul looy te amul looy ragal gis nga ni mu ko tënkee ci arab waaye ni mu gàtte te leer te yanu maanaa yoo xam ni dafa matale sëkk moom Cheikh Mahamadul Fadal kon lii day firndeel nga xam ne bi ñu ko toppee mën nañ fee fanaan ci leeral li nga xam ni mi ngi ko am ci njàngam moom Cheikh Mahamadul Fadal te lépp mu jaare ko ci dal gi nga xam ne Cheikh Serigne Touba dal na ko am njàng ak boppam mu pare mu jaare ko foofu mu jaar ba Cheikh Mahamadul Fadal bokk ci kàngam yi mag yi nga xam ni seen kàggu yi ku ko tijji daa nga fa fekk xam-xam bu leer bu wér bu yaatu loo xam ne sax dina ko gën a yaatal ci yeneen jotaay yi di ñëw sëriñ bi moo ko jàngal moom maam Cerno sëñ Abdu Rahmaan Lo ak borom Saam ñoom la jaar ñoom ak li ma la leeral ci yenn ci gànnaar fi nga xam daan na fa jaar daan fa leeral ndax daf ni il fut initié au Coran par Serigne Touba à Touba initiation continue avec maam Cerno Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne Mbacke Bousso et maam Mor Diarra nga xam ne sànq dama cee fàtte woon a tudd sax Serigne Mbacke Bousso borom xam-xam bu rëy boobu jaar na ci moom kon tënk bi ci leeral mooy Cheikh Mahamadul Fadal mi ngi noonu ci xam-xam bu yaatu bu rëy bu matale boo xam ne waxtu sax du ko maye waaye ci askan wu baax yu mu bokk ci feeñ jamono ci borom ngëneel yi nga xam ne nekk na ko te loolu ñëpp teg ci seen i bët. kon mbokk yi Cheikh Mahamadul Fadal ak noonu borom jumaa ji borom ndindeeg bago borom saam ak noonu borom aliya borom jumaa ji moo ngi noonu Cheikh Mahamadul Fadal nga xam ne sëñ lim naa woowee ku tedd gi mooy borom baraag bi bëgg Serigne Touba lool jeexal dundam gépp Serigne Touba te loolu lépp dañ ci ñëw ci yaata ci yeneen jotaay yi di ñëw xam ne jotaay bu jëkk bi liñ ci doon tënk loolu rek la woon muy ak feeñ jamonoom aw askanam waaye am njàngam nga xam ne ñett yooyu rek damay wax ni buñ ci xoolee ku mel noonu amul xoolal kuy feeñ jamono indaale koor xoolal ku feeñ jamono ci tedd nga yooyu xoolal bisu feeñ jamonoom ni mu mel xoolal tamit askan wu baax yu mu bokk nga xam boo ko toppoo day dem ba ci yenent bi xoolal am njàngam fi mu ko dalee ci dëkk bu sell bi Touba xoolal lim bind ci langue arabe nga xam ni ku nekk mën na caa jëriñoo ba ci ki nga xam ni moom la nàmp su ko déggee da koy jaaxal kon Cheikh Mahamadul Fadal borom ngëneel yi mi ngi noonu ci tënk ñu nekkoon tey ak yéen ci jotaay bi njëkk bi nga xam ñu ngi koy amal ci Cheikh Mahamadul Fadal ci kasu rajab ci weeru rajab bi ñu nekk kon ñu leen di jaajëfal baax a baax ci teewlu beeg déglu yi tey jéglu baax a baax ci lépp lu ci dëng ak lépp loo xam ne lu ci leerul la ñu bëgg rek képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral ci lenn ci Cheikh Mahamadul Fadal boo ci laajee rek bu soobee yàlla ñu jéem ki lañ suñu kéem kattan buñ ko mën lit kilifa yu baax yi na ci biir ñoom Cheikh Mahamadul Fadal Cheikh Saliou ñoom sëñ Cheikh Diop ak kilifa yi nga xam ne ñoo ci nekk ñu mën cee indi ay leeral ndax danoo bëgg daal bala ñoo génn weeru daal mooy ñun fi nekk kenn ku ci nekk nga mën a xam kan mooy Cheikh Mahamadul Fadal boo mënta xam léppam it nga xam lu ëpp ci moom da nga xam ne dootoo umpale lu bëree bëri ci moom kon seen mbokk Mor Sall moo nekk leen ci waxukaay bi ci première partie bi ci Cheikh Mahamadul Fadal ci alxamis ji nga xam ni ci la nekk ngir fas yéenee leeral leen ci Cheikh Mahamadul Fadal ci ay te tënkan ko ci ñetti tomb yooyu muy askanam ak feeñ jamonoom akum njàngam ci alxamis tey bi 24 février kon ñu ngi leen jox dig daje ci alxamis bii di ñëw ci yeneen tomb yoo xam daanu ko jël ci Cheikh Mahamadul Fadal ngir leeral ci suñu kem kattan waaye ngir fas yéene ñun ñëpp ñu jariñoo ci ba mën cee roy kon ñu ngi jéglu baax a baax ci kàddu yi di leen ziare baax a baax lu ci dëng wala lu ci jubul rek ngeen jéggal ñu ko xam ni mbokkum taalibe bu doon jéem la rek te bëgg ñëpp jariñu képp la waaye ñu ngi koy tudd bu baax a baax di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.